macha allah alhamdulilah waa Fatul Akbar beneen yoon nañ ko def ci audio bi xam naa mooy gën a jàppandi vocal bi mooy dagg Cheikh Abdoul Aziz waa dëgg la site bi dina ñëw comme rek yonent bi wa alayhi salaatu wasalaam sa yati zamanu ala ummati yuhibbuna xamsun wa yansawna xamsun yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne yati xel si naa ñëw ala ummati ci sama xeet wi zamanun benn jamono joo xam ne yuhibbuna xamsun wa yansawna xamsun nit ñi dañuy bëgg juróomi yëf ba pare fàtte juróomi yëf mel ni dañ ko wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yan juróomi yëf la nit ñi gën a bëgg ak yan juróomi yëf la nit ñi di fàtte mu ne yuhibbuna dunya wa yansawna al axira mu ne jamono dina toll foo xam ne nit ñi ñëpp dañuy bëgg àddina fàtte alaxira mooy wa yuhibbuna al maala wa yansawna al hisaaba mu ne nit ñi dañuy bëgg alal ba pare fàtte ne dinañ leen régler bépp junne boo am wala bépp ñaari junne wala bépp million wala bépp milliard boo am yàlla dina la laaj fan nga ko jëlee woon ak fan nga ko dugal moo tax boo demee ci xadis bi yonent bi di wax ne lan tazuula qadama abdi yawmal qiyaama hattaa yus'ala an arbaa maanaam ndéggool jaam bi du jéggi yawmal qiyaama lu ñu laaj ko ñeenti laaj yooyu bokk na ci sa alal bi foo ko jëlee woon ak foo ko dugal alal rek moom moo ci am ñaari question fan nga ko jëlee nga wax milliard bi ba milliard bi jeex dërëm bu nekk foo ko jëlee woon mu boo paree ci wax foo ko jëlee woon mu newaat la waxal yëpp foo koy dugal loolu nag du jaaxal xarit billahi ndax yàlla ku mu wax loo rek nga wax al yawma naqtimu ala afwahihim la wax wa tukallimuna aydihim foofu rek nga koy teg gis nga ko moo tax mu ne wa yuhibbuna al maala wa yansawna al hisaaba nit ñi daal dañuy bëgg alal ba pare fàtte ni dinañ leen ko régler mu ne wa yuhibbuna al maxluuqa wa yansawna al xaaliqa lii nag mooy feebaru jamono ji mu ne nit ñi dañuy bëgg mbindeef yi yàlla yi bind ba pare fàtte ki nga xam ne mooy aji bind ki moo tax suñ sëriñ bi Mawlana Cheikh Ibrahim waxoon ne mu ne laa tarju wala taqsa siwal mawla siwahu uhmila mu ne bul ragal bul yaakaar ku dul yàlla mu ne ku dul yàlla rek na nga ko neenal léegi nag yonent bi mu ne alayhi salaatu wasalaam mu ne wa yan yuhibbuna al maxluqa wa yansawna al xaaliqa nit ñi dañuy bëgg mbindee fi yàlla yi ba pare fàtte yàlla mi nga xam ne moom moo bind te loolu bari na suñ jamono ji gis nga ñoo xam ne dañuy bëgg seen sëriñ si ba fàtte yàlla mi nga xam ne moo bind sëriñ si gis ñoo xam ne dañuy bëgg ay artistes ay niti àddina yi ba fàtte yàlla mi nga xam ne moo bind gis ñoo xam ne dañuy bëgg mbër lamb yu caaxaan yi ba fàtte yàlla mi nga xam ne moo bind moo tax yonent bi waxoon na ne jamono gën a ñëw da ngay gis nit ñi ñu bëgg mbindeef lool ba pare bu fàtte yàlla mi nga xam ne moom mooy aji bind mu ne wa yuhibbuna al qusuura da ngay gis nag nit ñi bëgg palais maanaam tabax ay étages yu rafet tabax ay R+4 lañ koy wax xam R+20 tabax ay R+6 tabax yooyu noonu ba tabax yi kowe ñu ne wayan sawnal qubuura ñu fàtte bàmmeel yi allahu akbar mu ne yuhibbuna al qusuura wa yansawna al qubuura xoolal ñaari wax yi qusuur mooy palais mooy dëkkuwaayu rafet yi qubuur mooy bàmmeel te boobu mooy kër ak dëgg gi mu ne da nga gis nit ñi nag bëgg mbiru àddina tabax ay kër di dem rek fàtte tabax seen bàmmeel yi bàmmeel nuñ koy tabaxee mooy jiital fa dara mu ne nag mu jeexalee ko ci ne wa yuhibbuna al maasiya wa yansawna tawba mu ne nag da jamono dina dem ba toll foo xam ne da ngay gis nit ñi ñëpp ñu bëgg nag ak mooy yàlla xeetu mooy bu mu munti doon nag bu ñu waxee mooy rek ñu ci bëri seen xel yi dañuy dem ci ay njaaloog yooyu waaye déedéet mooy yàlla dafa bëri waaw maanaam jàpp ne yàlla duñ ko xam sax loolu mooy yàlla gënul koo rëy léegi nag mooy yàlla lan mooy saafaraam mu ne at tawba tuub léegi nag nit ñi dañu bugg di mooy yàlla fuñ toll ci waxtu bu nekk te dañuy fàtte tuub gis nga ko lii la yonent bi wax ci hadis bi jamono dina ñëw da nga gis sama xeet wi danañ fàtte juróom ba pare bëgg juróom bu njëkk bi daal mooy danañ bëgg àddina fàtte àllaaxira bu ñaareel bi mooy danañ bëgg xalal fàtte ne dañ leen koy régler bu ñetteel bi mooy dañuy bëgg mbindeef yi fàtte yàlla mi nga xam ne moo bind bu ñeenteel bi mooy dañuy bëgg seen tabax yu rafet yeeg palais yi fàtte nag seen bàmmeel yi bu juróomeel bi mooy dañuy bëgg mooy te dañuy fàtte tuub Cheikh Abdoul Aziz lii mooy hadis bi ak waa Fatul Akbar ñu ngi ndokkeel ñëpp beneen yoon di baalu àq ñëpp di gàttañ lu ci borom xam-xam yi fi nekk wasalaamaaleykum